أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen baal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko di ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boole nit defal ndimbal mbokk yi di kaat ak yéen ci xaddisu bis bi mu di xaddisul yawmi comme ni na ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi hurayrata radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallama qaal law du'itu ila quraa'in aw diraa'in la ahbabtu wa law uhdiya ilayya diraa'un aw quraa'un la qabiltu rawaahu al-Buxaari abu hurayra yàlla na yàlla dolli ko ngërëm jël na ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama nee na yonante bi wax ne law du'itu ila quraa'in aw diraa'in la ahbabtu mbokk yi ab gàtt dana am lu ñuy wax ziraa ak kuraa mooy la féete ca wóom ba jëm ca dojar ba te mooy yeel bi ziraa nag mooy la jóge ci oom jëm kaw nga xam ne moom dara daf cay nekk ci aw ñam tabarkalla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne sunu ko woowoon yooyu muy kuraa aw diraa daf koy sopp te bëgg ko wala uhdiya ilayya ziraa'un mu wax itam ne sunu ko hadiyaaloon ziraa wala kuraa te mooy loolee jóge ca wóom ba jëm ca kaw muy pooj ba ci ab gàtt kuraa comme niñ ko waxe la féete suuf muy yeel nee na su boobaa itam la qabiltu ku noon mu nangu mu doon xadis boo xam ne bokk yi dafay jëm ci oyof koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam oyof na ko ak jikkoom ju rafet waaye itam ci ñi nga xam ne dañuy joxe hadiya ñu bañ a xeeb dara ci hadiya ak lu mu tuuti tuuti ñu bañ koo xeeb mu wane ne moom lu ñu ko jox ci hadiya lu mu tuuti tuuti du ko xeeb loolee lu muy nangu la ndax ku ne xam ne lu mel ne ab gàtt yeel ba te loola dara du ca nekk waaye gis nga oyof gi ak bañ kenn xeeb lenn ci looy joxe ci hadiya wax na ne moom buñ ko hadiya doon loolee dana ko nangu kon mbokk yi ñu bàyyi xel ni yii yu am solo la nit ki itam bu la woowee lam la woo ci aw ñam bul bàyyi xel ak tuuteem ak ñàkk a tuuteem defal la di teraanga ji te muy wuy ji ndax yëg-yëg bam am ba woola ci loolee ak yitte ja mu am bul ko xeebal lam la wooye loole la tolleel te am na ci yëg-yëg bu rëy waaye itam la muy yëkkati di la ko jox ngir xeddi yàlla ko boobaa itam bul ko xeeb ndax gis na ne moom yéene ja mu am ak pas-pas bu mu am ngir am loole te di la ko jox rek bul xeeb dara te nangu ngir roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikkaam ju rafet joojee ak njàngaleem mu rafet mi nga xam ne jàngal nañu ko ngir ñu bañ a xeeb lenn ci woote buñ mën a woo waaye itam kuñ cay hadiyal nga bañ a xeeb lenn akuk toroxloom akuk wàcce boppam ak suufeem lépp nag doon lu muy jàngal jullit yi nu war ko ci roy ñun ñëpp yàlla na Yàlla defal tawfiq defal ndimbal te defal ñu itam tawfiq gun mën a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci jikkoom yu rafet yooyee ak doxalinam mu rafet woowee nga xam ne moom rek lan war a roy in uridu lil islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh